kal bi ci kaw muy troisième personne bi ñoom nag muy troisième kal bi ñoom personne yi ñoom nit yi ci lañ war a yéeg. Nuux ni yàlla kon yàlla ni Nuux kon demal nga ànd ak képp ku la gëm ngeen yéeg ci gaal gi. waaye daal Nuux daal le maximum possible ci ay rab yu mën a dugal na ko dañ koy laaj foo dëkk mais xamuñu ko Nuux di ko xool ko ni leen hee kii Iblis la waaye leen jàmbur. soxnaam bu jigéen. moo dikk ni ko bàyyi man de damaa jaaxle mu ne ko lu xew mu ne ko sa fuur bi daal moom tey damaa ñëw fekk muy génnee ndox. ñu wax ni ko kon date ba ma yàlla waxoon jot na. ndeysaan. xam nga loolu benn phénomène géologique la. parce que grotte benn grotte la bu fa nekkoon boo xam fa la Nuux daan lakke mburu ci biir grotte bi dafa am benn genre pax benn trou donc foofu lay taal dugal fa taal ba dugal fa mburu yi di ko fa lakk. donc trou boobu dafa lié ak benn nappe souterrain boo xam ne ndox yi bu ñu remonté à la surface ndox mi day remonté day génn foofu. day génn. moo tax tuufaanu Nuux du miracle tuufaanu Nuux du baguette magique. ni ko déedéet phénomène géologique la. est-ce que di nga wax ngir yàlla. kay. nekkul loo xam ne yàlla dafa xëy rek hop. andi ko mu ñëw. mu andi ko mu ñëw non non lu mu tegoon lu doon ñëw bu yàgg. phénomène géologique maanaam lu naturel la naturellement. naturellement la ñëwee. naturellement la ñëwee maanaam su ma neexoon dama naan lan bu yàlla defuloon dara it loolu day am waxin la nag foofu pour nga comprendre. bu nit Nuux yi gëmoon nag bu ñu weddi woon it loolu day am. parce que loolu phénomène géologique la naturel la luy ñëw. moom la yàlla wax pourtant xam ne ni mu ne kazabat xawma noonu wa kazabu abdanaa wa xaaloo majnuun wasdujir fa daa rabbuka anni maxlubun fantasir fa fataxna abwaaba samaa bi maa'in munhamir wa fajarna al arda uyuunan fa taqal maa'u ala amrin qad qudir. gis nga. benn programme bu ñu décrété woon. kon fa taxal maaw ma dajale ñaari ndox yi ala amrin ci benn programme. boo xam ne dañ ko décrété woon bu yàgg. dogal nañ ko ba pare. dogal nañ ko ba pare ça veut dire que ni phénomène géologique la parce que changement de pôle la. ok. dafa am benn changement de pôle magnétique bu am xam nga le pôle magnétique dafay changer dafay inversé wu. le pôle magnétique mooy noyau globe bi. pour ñi ko xamul mooy noyau globe bi dafa am benn boule de fer nickel. bu am température 5000 degrés Celsius. température yooyu moo fa nekk am benn couche de magma bu ko enveloppé. le champ magnétique ñaari pôle la am. biy jógee le sud ak biy jógee le nord ñoom ñaar ñi ngi frontière woo ci Makka moo tax Makka boo fa nekkee doo am benn influence sur les deux pôles maanaam le champ magnétique du am influence ci yow parce que da nga nekk ci frontière entre deux champs yi. champ magnétique bi jógee au sud ñëw champ magnétique bi jógee au nord ñëw ci équateur bi nii ñoom ñaar fa la ñuy mbëkkantee moo tax foofu yow boo fa nekkee du am ci yow impact. attraction magnétique boobu perturbation magnétique yooyu du am ci sa jëmm ji benn effet. moo tax boo nekkee Màkka dafa am yeneen yëg-yëg yooyu yëg bokk yëg dëgg la macha allah. boo nekkee Màkka man ngay naan lu bëri te doo tuur ndox te tuuti ngay tuur ndox. boo dee naan zam-zam. man ngay naan zam-zam bu bëri te tuuti ngay tuur ndox. parce que même loolu ñi dem Màkka dañ koy wax lu bëri. nan koy xam da ngay naan ci zam-zam bu bëri. mais doo gaaw a sonn. doo gaaw a sonn doo gaaw tuur ndox doo tuur ndox lu bëri. doo tuur ndox te doo gaaw a sonn parce que mook zam-zam bu ñu àndee noonu lay mel. moo tax bunt la te Makka mooy frontière mooy milieu mooy épicentre àddina bi xam nga ñu ngi ko doon wax keroog. dëgg la mooy digg àddina bi. fa la suuf si tàmbalee fa la déplier woo commencé lemmarciku di lemmarciku ba nekk moo tax mu nekk umul xool. loolu moo tax mu nekk ndayu dëkk yi. mooy tomb baawu basmala bi. mooy tomb baawu basmala bi. est-ce que. dañ ko lié ak yeneen espace ci asamaan yoo xam dafa am liaison ak ñoom. Kaaba gi fi mu nekk dafa am liaison magnétique. bu nit mënul comprendre ak yeneen espace dans le ciel. parce que Kaaba ba fa nekkoon Kaaba bu or boobu bi ñu ko buddee dañ ko yóbbu 3e wala 5e wala 7e ciel ci ku nekk ak fa mu ko wax ñi ne ñetteelu asamaan la nekk ni ñuy juróomeelu asamaan la nekk am ñu ne juróom ñaareelu asamaan la nekk. xëy na mooy baytul mahmour. donc ay malaaka di ko fa tawaaf ba léegi ñoo ngi koy tawaaf. boo fa demee ay milliards yi malaaka ñoo fay nekk di ko tawaaf en or massif fañ ko yóbbu fa ko yàlla teg feneen. moo tax nag ñaari pôle magnétique yooyu dafay inversement de pôle pôle yi dafay inversé wu te yekk-yekk boule de fer nickel boobu nga xam moo nekk ci noyau bi. ni muy tourné nii day yekk-yekk ni wëlbët inversé wu loolu ñu tuddee inversement de pôle magnétique. d'accord léegi inversement yooyu bu amee mën na provoquer ay déréglages.
yoo xam ne plaque tectonique yi dañuy déplacé wu ci benn autrement. ce qui veut dire que loolu mën na provoquer wu remontée des eaux parce que plaques yi ni ñuy déplacé woo dafay tax nappe souterrain yi dañuy commencé di remonter à la surface. ndox bi ni muy commencé di yéeg noonu moo tax muy yéeg ndànk étape par étape ba agsi ci niveau bu commencé ball la moo tax mun la ñu wàccee taw. ballal ndox. ci benn programme bu ñu programmé woon ba pare. benn mbir moo xam ne décrété woon nañ ko ba pare. moo tax du baguette magique. yàlla du magicien yàlla du luxus. est-ce que dana am ala kulli xaal léeg-léeg mu def noo xam ni lii moom delluwul ci maanaam logique mais bu ko neexee daf koy defee noo xam ne du nekk logique. bi mu demee noonu nag ci la yàlla nee kon Nuux ay ca demal Nuux ni kon de date bi ma yàlla waxoon jot na. ci la dawee moom yonent yàlla Nuux ndeysaan commencé woote samay nit dikk leen kaay leen yéeg ñëw leen yéeg ci gaal gi nit ñi daw si di ñëw ñi 80 personnes yam fa am ñuy dikk di yéeg ut rab yi ñu am rab yi ñu mën a jàpp yëpp ci rab yi. jàpp dugal ci gaal gi. ñu jàpp ci gaal dugal ci gaal gi da ngay gis ku ne rab yëpp Nuux dafa leen jàpp dugal ci gaal gi bon pas forcément rab yi mu mën a jàpp yëpp dugal nañ ci li ci des yàlla ci pexey boppam moom yàlla xam na nu mu def ba rab yi fi ne bëgg ñu nekk fi yëpp ñu nekk fi. firiwul ni forcément rab boo gis rek Nuux daf ko jàpp dugal ci gaal gi moo tax. am na xëy na yu mu jàppul waaye am na yoo xam ne yàlla indi na leen ci beneen façon. ci pexeem moom suñu borom. ci pexeem moom suñu borom. ala kulli xaal. waaye daal Nuux daal le maximum possible ci ay rab yu mën a dugal na ko. ay piccit le maximum possible li mu ci mën a dugal na ko. ñu jël kal bi ci suuf def ci rab yu diis yi. lu mel ni fas yeeg mbaam yeeg ñay yeeg bëy yeeg kéwél yeeg nangam. dugalal leen fa ay lekk ak ay ñax yu dul jeex. deuxième kal bi mu def fa picc yi xeetu picc bu ne bo bu bare bu ci yéen Nuux jàpp ña nga fa ndax boobu àll bi bare na rab bare goo xam ni jàpp ci rab yi lu yomb la. nekkul woon loo xam ne dañ ciy sonn di daw di critique di rëb bu métti boobu rab yi maa ngi lay wax ni la boobu àll bi dafa naat verte meññit mi bare. fruits yi bare rab yi bare. trop amuñu woon problème yooyu. kal bi ci kaw muy troisième personne bi ñoom nag muy troisième kal bi ñoom personne yi ñoom nit yi ci lañ war a yéeg. Nuux ni yàlla ni Nuux kon demal nga ànd ak képp ku la gëm ngeen yéeg ci gaal gi. ci la Nuux demee nag ànd ak ñoñam ñëw yéeg ci commencé yéeg ci gaal gi teg bagage di yéegal di dugal un moment bi mu demee ba nga xam ne lépp pare na ci lañ soo ko sentir mu commencé di taw benn taw boo xam ni taw bi toq ndox yi dijj gi mu dijj ak doole ji mu am kenn mësu koo gis tëj xam nga léeg-léeg daa nga gis xeetu taw yoo xam ni wallaay da ngay yëg ni taw bi moom bokkut toq bi day rëy taw wax set toq bi day dijj tatatat ji muy def noonu waaw laa ilaaha illallah waa dëkk bi commencé gis taw bi di jóg muy taw duñ ko jël au sérieux waaw taw bi moom mbaa du inondé xam nga nag inondation bu ñëw da lay bett da nga naan d'abord doo gëm ni dina inondé quoi mais day ñëw ndànk di ñëw ba saa nga jekk-jekk rek gis ni inondé ngeen dëgg la muy commencé di taw ba mujj yàgg biir néeg yi commencé am ndox ñu génn ci biir néeg yi ëtt yi commencé di am ndox ñu génn ci ëtt yi mujj gi ëtt bi dem ba fees ñu dem ci mbedd yi nit ñi génn biir kër yi parce que kër yi dañoo fees ak ndox nit ñi taxaw ci mbedd yi comme ni nga koy gisee inondation bi nga gis nit ñi génn seen kër yi ñi taxaw ci mbedd yi ñi taxaw fële ndeysaan ñi yenu seen i ëmb di dem ñi jaar na le nit ñi génn fu ne waaye xam taxaw fa mais taw bi moom continuer di taw rek suuf si continuer di ball ndoxam ñu commencé mbir mi déborder mujj gi nit ñi daw di yéeg ci tund yi parce que léegi fii kenn mënut fee nekk fees na boo fi nekkee ndox mi da lay nëbb ñu dem yéeg ci kaw tund yi mais toujours ak gëm ni léegi taw bi taxaw est-ce que comprendre nga xam nga doo gëm ni lii dina egg fii da ngay jàpp ni léegi taw bi taxaw quand même taw bi moom continuer di taw rek suuf si continuer di ball loolu tax mu gaaw mujj gi ñuy dajaloo ci kaw tund yi da gis tund wu nekk nga gis mbooloo nekk ca tund wu de mujj gi dañuy ciy dajaloo comme nga nekk ci benn montagne bu def nii da ngeen di dem ba mujj gi ndox mi commencé di yéeg montagne bi ndànk-ndànk di ko remonter ñu ngeen di gën a arrière di dajaloo ci kaw di tàncaloo ndox mi di remonter ñuy dajaloo ci kaw di tàncaloo ndox mi de bu mujj gi kenn mënutu la dem ñu def ndànk taxaw
ndox mi di leen remonter ndànk-ndànk di yëw rek di yéeg ba cof tànk yi mujj ku nekk taxaw rek léegi xamatoo foo jëm. waaw taxaw rek moo fi sës muy remonter ba agsi ci oom yi ñu koy xool ndox mi di leen yéeg ba ci ndigg li ñu naan déet ndox mi di yéeg ba ci dënn yi di yéeg. ba wan na leen di yéeg ba mujj gi mu wan leen fandas. ñun ñëpp ñu disparaître total. ñu wax ni 80 personnes ñoo yéeg ca gaal ga ak génn góor gu màggat goo xam ni kenn xamu ko ak seen soxna su màggat soo xam ni dafa gëmoon nuux mënut a yéeg ca gaal ga mu des biir néegam ndox mi mëdd na dëkk bi yëpp ndox mi daw si néeg bi mu nekk gutu ndox dugg fa. mu toog ca biir néeg ba di fa lekk ak a naan la fa nekkoon ci ay dund ba ndox mi wàccaat mu génn dem yoonam moom soxna su màgget foofu. loolu dañuy wax ni moom moo tax da nga naan 81 personnes wala boog 82 personnes ndax góor gu màggat ga ca gaal ga te kenn xamu. góor gu mu kenn xamu waa dëkk bi kenn xamu dañoo jékki-jékki gis ko ci biir gaal gi mu ne mee nga toog waaye ku wax ak moom du la tontu boo ko nuyoo du la fay te moom du nuyoo. ni mëng rek. nit ñi di ko gis ko daal ni waaw góor gi moom kenn xamu ko di góor gi yow noo tudd du leen faale foo dëkk du leen faale parce que kenn xamu ko. ñu ne nañ laaj Nuux ndax moom xëy noo xam ko. ñu di ko ni ko Nuux ñun góor gi moom kenn du wax ak moom ko wax ak moom du la tontu du la faale boo ko nuyoo du la fay te ñun kenn xamu ko dañ koy laaj foo dëkk mais xamuñu ko Nuux di ko xool ko ni leen hee kii Iblis la waaye leen jàmbur. kon moo ñëw bokk moo ñëw rax leen. moo dikk rax leen toog ci biir gaal gi jàpp njàmburam parce que bu génnee gaal gi yàlla rey te waragul a dee. parce que yàlla fa am intention tukkal ñëpp nga doonte ak puissance bi nga xam nga mën naa dem ci juróom-ñaari asamaan. yàlla da koy coincé mu bokk ci ñiy lab. moo tax gaal gi rek moo fi nekk comme muccuwaay loolu la yàlla wax gaal gi rek moo fi nekk comme muccuwaay. moo tax bu mënoon a dem juróom-ñaari junneelu asamaan sax. day dem du fa mën a dem moom Iblis jour boobu du mën a dem. dafay des kon. d'accord. moo tax ci gaal gi la mën a dugg rek. gaal gi rek mën a rëcc. moo tax mu ne men dañ ci biir gaal nga toog jàpp njàmburam fas kanamam. léegi moom sànq na ñële. waaw après rawale boppam. gars yi bu ko song ñu wax ne leen bàyyi leen jàmbur kii Iblis la mënu leen ko dara. ñu bàyyi ko fa. macha allah biñ ko fa bàyyee ba ñu cëpp nee na temps bi jeex na mais naa yeggale baat boobu rek. waaw bi ñu ko fa bàyyee ba ñu cëpp la dem ba fële ni noox kaay mu ñëw. mu ne ko comme danga ma doon jéem a protéger ci biir gaal gi di ma jéem a protéger bañ sama dal bañ ñu dal sama kaw maa ngi lay dénk ñett na ngeen ma moytu ci seen alal na ngeen ma moytu ci jigéen. na ngeen ma moytu ci bu ngeen meree daal di koy wan ginnaaw dem ba mu yàgg mu pes boppam tër lan laa ci doon wax sax réccu sax li mu doon wax conseil boobu nga xam ne jox na ko noox waaye conseil ba piège la nag ndax seytaane daf leen ko naxe ñëpp fa lañ jublu fa lañ jonkan di fa xaar seytaane alal jigéen boo meree seytaane jaar ci yeneen yoon maa la ko wax jab dëbbuñu xeej te duñ ko yëg maa la ko wax ci sa rëy ci sa gis sa bopp ci sa bëgg bakkan ci sa bëgg daraja ci sa bëgg nguur ci sa parparloo ci sa jeng ci sa noonoo yeneen